بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk keppaango bii di laayante biir ci lislaam maa ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel di ñaan borom bi yàlla subhanahu wa taala mu nangul leen nangul ñu nangul mboolem jullit ñu fas yéene dikk ak yéen ci kattanu borom bi subhanahu wa taala ci sunu ñetteelu jotaay ci loolu xam-xam bi nga xam ne dooroon nañ ko depuis aljuma te loolu boobu ñu dàkkantalee ko njabar ak i jeexitalam xam ngeen ne tomb bu mag boobu dañ ko séddale woon ay tomb yu ndaw tomb bu ci nekk ñu def ko ab muhaadara tomb bi nga xam ne nag moom lañu war a jël tey mooy lii di atte njabar boobu lan mooy atteem ci shari'atul islamiyya waaye njabar boobu ana lan moo di ay jeexitalam ci wàllu économie waaye itam ak ci wàllu social tomb bu mag boobu nag ki nga xam ne moom moo ñu ko fas yéene traiteel mooy al ustaaz Mouhamadul Amin Diop xafidahullahu taala wa raa moom moo ñu ko fas yéene traiteel kon ñu ngi koy ñaanal borom bi subhanahu wa taala mu jàppandalal ko fecc ay pas-pasi làmmiñam may ko fasaaxa ak balaaxa ba li nga xam ne yéene na koo jàppalante ak ay mbokkam ci tomb bi mu yomb ci moom lool te ñi nga xam ne ñi itam ñoom ñooy déglu lépp loo xam ne gongeekoo na ci ay waxam ci lu aju ci loo xam ne dañ ko war a fas yal na leen yàlla yombalal bañ fas ko lañ ca war a jëfe itam yal na ko yàlla subhanahu wa taala yombalal bañ mën koo jëfe la nga xam ne dañ ko war a moytandiku daw ko itam yal nañu yàlla yombalal bañ mën koo moytandiku daw ko kon cheikh bi mën nga tàmbali insha allahu taala thème bi nag jun ci def benn tadaqul insha allahu taala comme niñ ko baaxoo defe rek su defee exposé ba pare insha allahu taala daneen ubbi groupe bi pour képp koo xam ne am na ay contribution wala mu am ay laaj yoo xam ne dafa aju ci lim doon waxtaane kon yaa cheikhana tafaddal mashkuran majuran insha allahu taala bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa baad mbokk yi nga xamante ne yéen ñu topp ci kippaango gi laayante biir ci lislaam ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci programme bi nga xamante ne mu lañ fi amal tey jii nag lañ ñu cëral thème bi nga xamante ni dafa aju ci wàllu njabar ak ay atteem ak tamit jeexitam ci li nga xamante ni mooy société bi di ñaan yàlla subhanahu wa taala rek mu defal ñu tawfiq defal leen ko di ñaanal mbokk yi nga xamante ne tamit ñu am initiative bi ba taxawal lu mel nii ci kër gi ak ñi nga xamante ni tamit ñoo ciy participer ñëpp yàlla na yàlla bindal leen yiw ak ku mënti doon nag moo xam ñi defar programme bi moo xam ñi invité ustaaz yi moo xam ustaaz yi seen bopp ñu fi dafay waxtaan ak ñu koy partager yëpp addallu ala al xayri ka failihi bu ko defee ki nga xamante ni mooy tettali yiw dafa mel ni ki koy def kon képp koo xamante ni rek jàpp na ci même bu fekkee benn virgule la yàlla na ko yàlla subhanahu wa taala defal loolu jéego yooyu wala jéego boobu mu nekk ak yëkkatiku fi dunya wal axira yàlla nañu yàlla may al ixlaas fi l qawli wal amal kon bu ko defee thème bii nii waxtaanee am na solo lool yaakaar naa sax dégluma yi fi weesu mais amaana mbokk yi junj nañ ko ndax lii di njabar li tax waxtaanee ko am solo dama ciy junj rek parce que temps bi la ñuy jéem a njëkkanteel mooy dafa dem tey ba tasaaroo suñ société bal li gën a garaaw mooy dañu dem ba jàpp ni sax diine la moo tax nit ñi tey boo xoolee ci plateau yi ak yenn plateforme yi njabarkat yi la ñuy invité ñu nekk fa di wax nit ñi di leen woo te pourtant yonent bi alayhi salaam wax na ni képp koo xamante ni dikkee na njabarkat dikkee rek la wax kooku wala bu xaabakat kooku deesul nangu julleem ñeen fukki fan 40 yawman mu nekk lu doy waar ànd ak loolu lépp nit ñi chaque jour bu ñu amee leen metti sax te demuñ ci njabarkat day mel ni ñoom seen àdduna day tukki wallahu almustaan kon loolu nekk na loo xamante ni lu doy waar la am dem ba ak mbonte ak kéefër nit ñi jàpp ni diine la loolu kon dañ koy gis suñu plateau télévision yi nit ñi di woote di laaj njabarkat yi ñu leen di tontu wala di leen digal ay mbir def leen lii def leen lee lii boo ko defee sarax bi
ah yàlla dina la ubbil nangam yàlla dina la musal ci ay cat te ñooñu ñëpp ay njibarkat lañ kon yonent bi alayhi salaam wax jooju waxoon rek doy na sëkk képp ku dikkee njibarkat dikkee la wax dikkee boobu al itiyaan boobu borom xam-xam ni woote téléphone sax daf siy dugg kon desul nangu sa julli li nga xamante mooy ñeen fukki fan ab tëkku la waaye nee na boo demee mu wax la nga dëggal la mu wax mu ni faqad kafara bima unzila ala muhammad kooku weddina li ñu wàccee ci yonent bi alayhi salaam yàlla nañ ci yàlla musal kon tey njibar dafa tasaaroo ci société bi waaw dara warlu ko nag lu dul réer gi ñu réeree pas-pas bu leer nuur ci li nga xamante ne mooy ay bàkkaar waaye ba ci jiitu di li nga xam mooy bokkaale yàlla subhanahu wa taala ak weddi yàlla subhanahu wa taala kon waxtaan bu mel nii wax dëgg yàlla waxtaanee ko day am solo lool bu ko defee nit ñi xam lan mooy atte njibar ak dem ci ay njibarkat bu ko defee loolu amaana mu nekk ab njariñ wala ab yóbbal boo xamante ni képp kuy jullit war na ko bàyyi xel doomu aadama yi tey ni ñuy liggéeyante seen biir ñiy wujjante ñi xaritoo ñëpp ñoo gis rek kenn ku ne mi ngi dem ci ay sëriñ rek njabarkat ngir mu takkal la sa morom bu ko defee yow nga mën koo jiitu wala nga mën koo féete kaw ak yu ni mel rawatina suñu mbokku jigéen ñi yàlla na yàlla musal ci fitna kon incha allah taala dañu ñëw tàmbali waxtaan bi bu ko defee dañ wax ci li nga xamante ne mooy atte njabar ak atte njabarkat lan la ci lislaam addu buñ paree incha allah ci tënk rek ñëw ci li nga xamante mooy jeexitam moom njabar yàlla nañ ci yàlla musal kon foofu la ñuy tàmbalee bu neexee yàlla subhanahu wa taala kon mbokk yi laata ñoo tàmbali ci li nga xamante ni mooy wax ci attey njabar ak ki nga xamante ni mooy njabarkat bi dañuy bàyyiloo xel nit ñi xel rek ci benn mbir bu am solo mooy gis nga njabarkat yi mënuñu dara ñu faible lañ loolu faaw nit ñi xam ko parce que am na ñoo xamante ni dañuy dem sax ba ragal njabarkat bu leen tëkkoo par exemple naa la rey wala naa la njabar ñuy tàggu seen sago te loolu warta am kon nañu xam ne njabarkat yi mënuñu dara ñu faible lañ te la nga xamante ne la ñuy def du génn li nga xamante ne mooy dogalu yàlla subhanahu wa taala yàlla mu ne inna kulla shay'in xalaqnaahu bi qadar lépp loo gis rek ci dogalu yàlla subhanahu wa taala lay amee waaw kon moo tax yàlla waxoon ni wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah ñoom njabarkat yi mënuñoo lor kenn lu dul dafa tegu ci li nga xamante ne mooy dogalu borom bi subhanahu wa taala kon nañu xam loolu bu baax xam ni ñii di njabarkat yi ñu faible lañ mënuñu dara kon la ñuy def dafa fekk génnul dogalu yàlla mais nekkul ni ñoom dañu aay wala dañu am li nga xamante ne mooy capacité boo xamante ne leen neex ñu def déedéet moo tax ñaata nit tey la ñu tëkku njabarkat yi tëkku leen wala ñu njabar leen te dara jàpp leen te pourtant amaana sax mën nañ bañ a jël seen benn matuwaay donte sharia sax moo ñu dénkuñ jël li nga xamante ne mooy suñu matuwaay di def ay musluwaay parce que li nga xamante ne mooy làqu ci yàlla dara melul ni moom tollawut ak dara bokkut ak làqu ci seytaane te njabar ci mbirum shayatin la bokk waaw moo tax yàlla bi mu ne fa yataallamuuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna almar'i wa zawji wa ma hum bi darrina bihi min ahadin illa bi idnillah kon ñoom mënuñoo lor kenn lu dul dafa fekk mu neex borom bi subhanahu wa taala kon loolu faaw ñu xam ko bu ko defee nit ki warta tiit yàlla mu ni ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabl an nabraha inna dalika ala allah yasir amul lenn loo xamante ne musiba la di am ci kaw suuf wala ci seen bopp di ñu dal lu dul jiitu woon na borom bi subhanahu wa taala dogal ko kon loolu lu jar a bàyyi xel la kon nañu xam ne inna allaha bi kulli shay'in alim yàlla lépp la xam kon amul lenn luy tabbi ci kaw suuf di génn ci dogal borom bi subhanahu wa taala yàlla mën li taalamu anna allaha ala kulli shay'in qadir wa anna allaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman kon li ma bëgg a wax mbokk yi laataa ma tàmbali mooy njabarkat yi nañu xam ne ñu faible lañ mënuñu dara ci ay shayatin lañ làqu moo tax ki nga xamante ni moo bëgg a mucc nag sharia daf ko digal mu jël ay asbaabam mu jël ay matuwaayam mooy làqu ci borom bi subhanahu wa taala moo tax qul a'udhu bi rabbin naas ak qul a'udhu bi rabbil falaq loolu lay tekki a'udhu mooy altajiw damay làqu mooy làqu ci yàlla muslu ci yàlla mu musal la ci shayatin moo tax yonent bi alayhi salatu wasalam xam ngeen ni njabar jàppoon na ko moo tax foofu tamit baroo xam ba ñu wutee ndax ni njabar est ce que dëgg-dëgg njabar am na ñu ni waaw dëgg-dëgg njabar am na boo xam day def effet aaya bi jiitu woon rek sànq tegtali na ko waaw ni njabar day def effet ci li nga xamante ne mooy doomu aadama dafa am ay jeexit fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquuna bihi bayna al mar'i wa zawji kon wax dëgg yàlla mooy nitu yàlla yonent yàlla Suleymaan yi kon dañ doon jàng loo xamante ni dañ ciy teqale diggante nit ak li nga xamante ne mooy àndandoom moo xam papa ak doom la moo xam jëkkër ak jabar la moo xam yaay ak doom la wala yu ni mel kon dafa am jeexit moom jabar moo tax yonent bi alayhi salatu wassalam bañ ko njibaree daf ko jàpp ñaari saari ci la wàcc ñu koy tuddee al muawwidataan
mooy ñaari musluwaay kon nag foofu tamit dañuy profité di wax ni doomu aadama yi nañu góorgóorlu ci seen azkaaru sabaax wal masaa waaw mooy azkaar yi nga xamante ne ñoo rot ci sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yonent bi jàngale ko mu tegu ci sunna nekk lu wér nañ ci bàyyi xel bu baax a baax lu ñu sàggan nañu fexe wax dëgg yàlla ba góorgóorlu def ci as tuut a'uudu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq bismillahi alladi laa yadur maa ismihi shay'un la wax gis nga fi l ard wala fi sama wa huwa samiul alim turu yàlla bi nga xamante ne boo ko waxee am ci yaqin dara du la lor yonent bi ne ko wax ñetti yoon ci bis bi dara du la lor ba keroog ngay gont boo waxee bay gont ba keroog ngay tëdd dara du la lor kon nañuy bàyyi xel ci yooyu qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas ñaari saar yi wàccoon ñu koy tuddee musluwaay qul huwa allahu ahad booy tëdd def ko benn bu ne ñetti yoon raay ko sa yaram ni ki noonu tam suba gi na nga ko wax ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum ba mu jeex kon li ñu bëgg a wax li ëpp solo kon njabarkat yi moom ñu ngi fi ni fi fàng ñun nañu jël suñu matuwaay yi nga xamante ne charia moo ñu ko sant kon na ci ñëpp bàyyi xel yàlla nañu yàlla defal tawfiq bu fekkee nag mbokk yi li nga xamante ni mooy atteb njabar wala sax di ko jàng wala di ko jàngale loolu ngir tënk rek borom xam-xam yi am na ñoo xam defuñu ab détail dañoo ñëw rek boyal ni lépp ak kéefër la waaye li gën a wér mooy alimam Shafii li mu wax mooy dafa am détail dafa am faram fàcc Ibnu Usaymin tamit loolu la leeral kon dañ naan as-sihru naw'an njibar ñaari xaaj la parce que dañuy tënk ñaari xaaj la am na ci xaaj boo xamante ni ak kéefër la am ci xaaj boo xamante nag yeggul ci kéefër mais tamit lan la tooñ la ak jalgati la kon faaw ñu xam loolu kon njibar ñaari xaaj la am na ci xaaj boo xamante ni kéefër la am ci xaaj boo xamante ni tooñ la ak jalgati xaaj bi nga xamante ni kéefër la mooy xaaj bi nga xamante ni day bàyyikoo ci ay shayatin mooy xaaj bi nga xamante ni day génnee nit ki ci diine te day waral tamit ñu rey ki nga xamante ni moo koy def moo xam góor la moo xam jigéen la kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi ñaareelu xaaj bi mooy njabar bi nga xamante ni nag moom du nekk mbirum shayatin mais mbirum xarfa fuufa la waaw def ay calcul ak yu mel noonu wala def ay genre pittaaw wala di gëlëmal li nga xamante ne mooy gëtu nit ñi seen i bët loolu ñu tuddee sihr taxiili la plupart loolu du nekk li nga xamante ni mooy ak kéefër lu dul daf ci laxasu loo xamante ne ay mbirum shayatin la yoo xamante ne ay mbirum kéefër la waaye ñaareel boobu même bu fekkee nekkul sax kéefër boroom xam-xam yi nee nañ ki nga xamante ne moo koy def dañ ko war a rey min baabi ish darul mafasid ngir dàq li nga xamante ni mooy lor ak yàquteem bi mu nar a indi ci li nga xamante ni mooy société bi moo tax kon njabar li gën a wér mooy ñaari xaaj yooyu la kon am na ci xaaj boo xamante ni kéefër la am na ci xaaj boo xamante ni nag du kéefër xaaj bi nga xamante ni kéefër la li ko tettale bëri na ci ay ndëslaay ci alquran mën nañ ci jël yenn ngir tënk yàlla mu ni wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki suleyman wa ma kafara suleymanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna annasa as-sihr aay bii ni xam ngeen ni nit ñi nga xamante ne ñoo nekkoon ak jinne yi ci nitu yonent yàlla Suleymaan yi bi nga xamante ni Suleymaan génn àdduna ñoom ñu bëgg a dem ci nit ñi ñu leen Suleymaan de la mu yoroon nguur ga maam njibar la woon bëgg a xamal loolu nit ñi te loolu du dëgg yàlla subhaanahu wa taala ci xikmaam ak ci xereñam subhaanahu wa taala ci xam-xam mat mu yónni ñaari malaak wa ma unzila ala al malakayni bi baabil haarut wa maarut wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur gis nga yónni ñaari malaaka nag ñu ñëw wàcc di jàngal nit ñi li nga xamante ni moom mooy lan mooy ñooñu lañ jëloon naan Suleymaan lii la yoroon njabar fekk du dëgg yàlla nag ci xikmaam mu yónni ñaari malaaka yu ñëw di jàngal nit ñi loolu mais balaa ñu la kaa jàngal lañ naan la innama nahnu fitna kon yàlla nekkate fitna bu mu wàccee woon la wa nabluukum bi charri wal xayri fitna fitna mën na nekk lu baax mën na nekk lu bon yàlla wàcce ñaari malaaka yi pour ñu ñëw leeral nit ñi nekkate ñii nii li ñuy def ak kéefër la kon Suleymaan wax dëgg yàlla nekkul woon ci kéefër ndax yonent lu sell la yor te mooy tawxiid mais pas li nga xamante ne moom mooy njabar kon noonu la yàlla subhaanahu wa taala réglé li nga xam mooy problème boobu moo tax bu ñu ñëwee dañ naan la innama nahnu fitna fala takfur waaw bul weddi kon bul weddi mooy kon nekkee ñun li ñu yor jàng ko yéefër la kon ci la ñu xamee nekkate ñi dañ doon nax nañu mais Suleymaan yorul woon li nga xamante ni mooy lan mooy kéefër mais li mu yoroon mooy tawxiid kon fala takfur googu day tettali kon loolu njabar yéefër la mais ban njabar moo nekk yéefër ñoom bañ daan def moo tax yàlla mu ne wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan mu ne yàlla mu ne wa ma kafara Suleymaan weddiwul de walakinna shayatina kafaru waaye shaytaane yooyu ñoom ñoo weddi lu tax parce que yuallimuuna annaasa sihr
dañ doon jàngal nit ñi njabar kon aaya bi day tegtale ni njabar kéefër la waaye ban njabar du njabar yëpp comme niñ ko defee détail moo tax faram fàcce boobu mooy li gën a diggu dóomu am na lu ci nekk yéefar am na lu ci nekk li nga xam mooy yéefar loolu xam naa ñu jiitu woon jot nañ ko xamle parce que buñ xamlee njabar rek njabar mooy ay xar foofu yu ñuy def ak ay mocc yu ñuy def ak ay tappale yoo xamante ni nit ñi dañ koy def di ko jigéewoo ay shayatin amaana tax du nekk loo xam dañ koy jigéewoo ay shayatin ngir daal di amal benn mbir boo xam day am jeexit yenn saay mën na nekk loo xamante ni taxyi la mooy wàllu imagination fekk du dëgg kon nitu yonent yàlla Musaa ya yuxayyal ilayhi min sihrihim annaha tas'a dañ daan jël ay bant sànni ko fekk du dëgg-dëgg jaan bant bi du soppiku jaan mais bëtu nit ñi wala seen i gët la ñuy gëlëmal loolu tey am na fii ñaat nit tey gis ci toog ci mbedd mi yor ay oto yor ay nu mu tudd ay feuille na dañ koy def xaalis wala yor ay këriñ mu soppi ko ay xal loolu bëtu nit ñi lañ gëlëmal mais pas nekkul li nga xam mooy dëgg-dëgg njabar maanaam njabarkat bi mënta jël këriñ soppi ko xal wala mënta jël feuille soppi ko li nga xam mooy xaalis mu nekk réalité non non mais bët nit ñi lay gëlëmal loolu ñu tuddee sixr taxili am sixr boo xamante ne njabar boo xamante ne xaqiqi la dëgg la day am def ko mu jàpp nit def ay jeexit mën na sax egg ci rey ko mais loolu lépp du génn li nga xamante ne mooy dogalu borom bi ngeen tuddee al izni al kawni bokkut ak izni shar'i parce que yàlla subhanahu wa taala ñaari dogal la bi ñu tuddee al izni al kawni mooy machia mooy loo xam du génn coobare borom bi subhanahu wa taala mais yàlla lépp loo xamante ne dogal na ko mu nekk loo xam lu baax la daf ko bëgg mais lépp loo xamante ne am na te du génn li nga xam mooy coobareem te nekkul loo xamante ni lu baax la loolu borom bi subhanahu wa taala bëgg ko kon loolu jar a bàyyi xel idnullahi kawni ak idnullahi ash-shar'i naam bu ko defee kon aay yi nga xam day tegtale ni njabar kéefar la aay bi ci la bokk yàlla mu ne walakinna ash-shayatina kafaru dañoo weddi moo tax ibnu hajar ni aay bi li muy tegtale mooy ñoom dañoo weddi yàlla parce que duñu weddi lu dul la ñuy def dafa nekk ak kéefar moo tax mu ni yàlla mu ni fii nii mu ni walakin ash-shayatina kafaru yuallimuna an-nas as-sihr kon njabar bi nga xamante ne weddi yàlla la aay bi bokk na ci li koy tettale ba tey bokk na ci li nga xamante ni mooy tettale ni njabar xaaj bu njëkk bi kéefar la mooy borom bi subhanahu wa taala li mu wax ni wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi al-akhirati min xalaq mooy yàlla mu ne wa yata'allamuna ma yadurruhum wala yanfa'uhum dañuy jàng loo xamante ni lor leen di jural mais du leen jëriñ lor leen di jural mais du leen jëriñ mu ni wala qad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi al-axirati min xalaq la ñuy def ñoom xam nañ ni ëllëg amuñu cër fa yàlla subhanahu wa taala moom alaxira ma lahu fi al-axirati min xalaq ay min nasib kon alaxira ki fa amul cër mooy koo xamante ne wax dëgg yàlla ku borom bi mere la yéefar la kon lii day tettale ni lii di njabar ak kéefar la moo tax alimam Shawkaani noonu la ko waxee ak alimam Abu Jaafar at-Tahawi ñu ni aaya bi borom bi wax ñu ni dafa nekk tasrix lu leer naññ la ni li nga xamante ni mooy njabar du jëriñ borom mukk waaye loraange dong la waaye pertange la waaye tamit dafa nekk loo xamante ni ak kéefar la yàlla na ci yàlla musal kon lii leen la ci ayat yoo xamante ni day tettal li nga xamante ni mooy njabar kéefar la yàlla mu ni wala yuflihu saaxiru xaysu atta loolu day dellu ci ki nga xamante ni mooy aji njabar gi mais atteg njabar gi ci xaaj bu njëkk bi dafa nekk li nga xamante ni mooy ak kéefar yonente bi alayhi salatu wasalaam mu ni ijtanibu as-sab'a al-mubiqat na ngeen maytandiku juróom-ñaari alage juróom-ñaari alage ñu ni ko mooy yan yow yonente bi alayhi salaam mu ni ashirku billahi ashirku billahi la ci teg la ci njëkke doog cee teg li nga xamante ni mooy as-sihr ak ba xadis ba jeex kon la ñu bëgg a wax mooy aaya bi day tegtale ni li nga xamante ne mooy njabar dafa bokk ci juróom-ñaari alage borom bi yonent bi alayhi salaam dafa digle ñu daal koy maytandiku ijtanibu la wax ijtanibu as-sab'a al-mubiqat kon lii day tegtale ni li nga xamante ne mooy njabar dafa nekk loo xamante ne ak kéefar la mooy xaaj bu njëkk bi yàlla nañ ci yàlla musal ci li nga xamante ni mooy mboolem ci li ñu ñëw nag ci li nga xamante ni mooy ki nga xamante ne moom mooy def njabar beneen xaaj bi ñu waxoon sànq nee nañ même bu yeggul ci kéefar sax moom ka nga xamante ne moo koy def dañ ko war a mbugal daat koy rey lu tax parce que lorangeem dafay tasaaroo ci li nga xamante ni mooy xeet bi te darul mafasid wax dëgg dafa nekk loo xamante ni jubluwaay sharia mooy xeex li nga xamante ni mooy ak yàqute rawatina li nga xamante ni mooy njabar kon loolu mooy atteg njabar ñu ñëw nag ci ki nga xamante ni mooy njabarkat bi bu fekkee ni yéefar la wax dëgg yàlla kon mbir ma leer na bu fekkee ni yéefar la kon mbir mi leer na mooy lan kon atteem mooy ñu daal koy def darbatun bis sayf mooy bu fekkee dafa def njabar goo xamante ni dafa yegg ci kéefar dañ koy dóor li nga xamante ni mooy lan mooy jaasi waaw moo tax ibnu Qudaama leeral mu ni wa haddu saaxiri al qatl waaw moo tax saxaaba yonent bi alayhi salaam loolu lañ ubbee mooy atteg njabarkat mooy dañ koy rey
loolu jëlee nañ ko ci Omar ibn Khattab jëlee ko ci Ousmane ibn Affan jëlee ko ci Abdullah ibn Omar ak Hafsa ak Jundub ak ñeneen ñoo xamante ni du ñoom te loolu mooy li nga xamante ni mooy qawlu Abi Hanifa ak Malik ak yeneen borom xam-xam léegi nag mu des kon njabarkat atteem mooy ñu rey ko bu fekkoon l'islam mooy atte njabarkat dañ koy dagg boobu la ñuy dagg jaasi lañ koy dóor mu dee léegi nag ndax njabarkat dinañ nangu tuubam wala duñ nangu tuubam foofu tam beneen masala dinañ nangu tuubam wala duñ nangu tuubam loolu am na ñaari riwaaya bi ci njëkk mooy deesul nangu tuubam te loolu mooy li feeñ ci liñ tuxalee ci li nga xamante ni mooy madhabu saxaaba mooy njabarkat kenn du nangu tuubam waaye nag am na ci benn riwaaya boo xamante ni nee nañ dañuy nangu li nga xamante ni moom mooy tuubam waaye li gën a wér mooy njabarkat deesul nangu li nga xamante ni mooy tuubam fii ci àdduna lañ wax na deesul nangu li nga xamante ni mooy tuubam waaw mooy laa yustataab bal dañ koy teg li nga xamante ni mooy atte bi loolu li ko tettale ci li nga xamante ni mooy ay ndëslaay bari na moo tax imam Tirmidi génnee na yonente bi alayhi salaam ci xadis boo xamante ni xadisul Hasan la ibnul Jundub mu ne yonente bi alayhi salaam mu ne xaddu saaxir darbatu as-sayf waaw imam Tirmidi génne na ko mooy atte njabarkat moo ñu daal koy dóor li nga xamante ne mooy jaasi loolu al imam Albani wéral na xadis boobu kon xadis bi ak yeneen yoo xamante ni bokk na ci li borom xam-xam yi tettalikoo ni kii di njabarkat deesul nangu li nga xamante ni mooy tuubam niki noonu ñëw na ci li nga xam jëlee nañ ko ci Muhammad ibn Abdurrahman ibn Saad ibn Zurara mu ni moom de yonent bi alayhi salaam ki nga xamante ni moo doon Xafsa soxnaam si moom de rey na li nga xamante ni mooy benn njabarkat boo xamante ni daf ko njabaroon benn njabarkat boo xam daf ko njabaroon njabarkat boobu lan la woon mu ni jaamam la woon jaam bu jigéen li ñu tuddee jibéer comme ni ko Malik solo ci Muwatta waaw parce que njabarkat yu jigéen ñi wala jaam yu jigéen ñi par exemple bu ñu déggoo ñu seen sang daf leen ni man de saa yi ma génne àdduna rek yéen da ngeen di gore ñoom dañuy profité pour njabar ko ngir mu ñëw ñu gaaw a mën a gore moo tax Muhammad ibn Abdurrahman ibn Saad ibn Zurara kon ni ko imam Malik génne ci Muwatta nee na kii di Xafsa soxna yonent bi alayhi salaatu wasalaam amoon na benn jibéer boo xam daf ko njibaroon mu daat koy rey mu daat koy rey mu ni fa amarat bi qatliha kon dafa digle ñu daat koy rey ak yeneen yoo xam solo nañ ko saxaabe kon loolu li ma bëgg wax rek mooy day tegtal ni li nga xamante ni mooy lan mooy njabar ak kéefër la ni ki noonu tamit ñëw na ci xadisu Bujaala ibnu Abada xadis boo xamante ni wala sa asar mu ni Omar dafa digle ñu rey bépp njabarkat bu góor ak njabarkat bu jigéen mu ni ñu rey li nga xamante ni mooy ñetti njabarkat yu jigéen an iqtulu kulla saaxirin wa saaxira mu ni faqatal na salaasa sawaaxir fi yawm kon ci benn bis rey nañ ci li nga xamante ni mooy ñetti njabarkat comme ni ko Abdurazaq génnee ci musannaf ni ki noonu tamit Abu Dawud génnee na ko ci sunan ak al imam Ahmad rahimahullahu taala kon lii day tegtal ne saxaaba yi ñoom li nga xamante ni moo doon seen gis-gis ci njabarkat mooy deesul nangu tuubam mais dañ koy dóor li nga xamante ni moom mooy jaasi yàlla nañu yàlla musal ci njabar wallahu almustaan wa alayhi tuklaan kon mbokk yi tuxal yooyu nga xamante ni tuxal nañ ko moo xam ci alquran karim la wala ci sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam wala ci athar li nga xamante ni mooy saxaaba ci liñ daan jëflanteeg njabar ak njabarkat day tettale njabar li nga xamante ni kéefër la ak ka koy def kooku deesul nangu tuubam waaye dañ koy dóor li nga xamante ni mooy jaasi ni ki noonu tamit buxaabakat yi ak ñi nga xam ne gisaanekat yi ak pettaawkat yi ñooñu ñëpp tamit yonente bi wax na ci ñoom ay tëkk yoo xamante ni yu metti la yonente mu ne man ata arrafan comme ni mu jiitoon sànq fa saalahu an shay'in lam tuqbal lahu salat 40 yawman kon ku dikkee njibarkat wala li nga xam mooy buxaabakat wala li nga xamante mooy gisaanekat parce que ñun ñëpp li leen dajale mooy woote woo kumpa ak jéem a incarné yoo xamante ne dara du ci dëgg di jëfandikoo ci ay shayatin yonente bi ne ku ci dikkee kenn ci ñoom deesul nangu julleem ñeen fukki fan ci hadith Abi Hurayra mu ni képp ku dikkee buxaabakat kaahin la wax fa saddaqahu bima yaqul mu dëggal li muy wax mu ni faqad kafara bima unzila ala Muhammad weddi na lañ wàccee ci yonente bi alayhi salaam yàlla na ci yàlla musal man ata arrafan man ata kaahinan yëpp ñëw na fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad ci hadith Imran ibn Husayn mu ni laysa minna bokkul ci ñun yonente mooy wax de laysa minna man tatayar aw tutayar lahu koo xam day def ay gaaf wala ñu koy defal ay gaaf wala muy def buxaabakat wala ñu koy buxaabaal wala muy njabar wala ñu koy njabaral nee na bokkul ci ñun képp koo xam dikkee na buxaabakat mu dëggal ko ci la mu wax ne wedd na li ñu wàccee ci yonent bi alayhi salaam kon hadith yi day tettaleen dikkee ki nga xamante ne mooy njabarkat ak ñi nga xamante ne ñooy buxaabakat yi ak pettaawkat yi gisaanakat yi ak di leen laaj ba dëggal leen loolu ab tëkk goo xamante ne gu metti la ñëw na ci yàlla nañ ci yàlla musal moo tax
ñun nag suñu rôle ak suñu taxawaay ci kaw suuf mooy di leeral nit ñi li nga xamante ne mooy njabar ak atteem rawatina mu tasaaroo ci société bi ndax loolu gis nañ ni nekk na lu yéeme te nit ñi buñ ci noppee rek tasaaroo dina gën a law te al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar li ci borom bi subhanahu wa taala wax leer na kuntum xayra ummatin uxrijat linnas ta'muruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar mooy li tax ñun ñu bokk ci xeet yi gën ci xeet yi yàlla tànnuñu mooy ñu digle lu baax di ter lu bon buñ demee nag ba nit ñi miis lu bon tey ni mu tasaaroo nit ñi dañoo dem ba miis ko bal dañuy toog sax ci ay télévision di seetaan loo xamante ne ak kéefër la ak njibar la kenn du ci wax parce que dañoo dem ba miis ko kon bu njegee foofu war nañoo tiit lool ndax la bañoon ndax la dal banu Israël bañ ñoo dal lu'ina alladina kafaru bani Israël ala lisaani Daawud yàlla rëbb na leen dalika bima asaw wa kaanu la yatanahawna an munkar daaw ñu tere lu bon moo tax rëbb borom bi dal leen kon nag balaa loolu du ñu dal nañu def attention bu baax a baax kenn ku nekk sa kim kattan ngay digle lu baax di tere lu bon kon lii ci tënk moo aju ci li nga xamante ni mooy atte njabar ak njabarkat bi bu ko defee nañu ñëw wax ci li nga xamante ni mooy jeexitu njabar ci société bi yàlla nañ ci yàlla musal ñu ñëwee ci li nga xamante ni nag mooy li mujj ci waxtaan bi mooy njabar ay jeexitam ci société bu ñu waxee njabar ay jeexitam ci société sa xel ci li mu njëkk a dem mooy dund bi ñuy dund mais nag bàyyil xel ni ay jeexitam ci société dafa am yu ko tënk diine société la bokk jikko société la bokk ni ki noonu tamit social société la bokk moo tax bu ñuy wax ci ay jeexitu njabar dañuy wax ay jeexitu diineem ak jeexit yi nga xam moom lay am ci wàllu jikko ak tamit ci dundin bi ñuy dund bokk na ci jeexit yi muy def moom njabar ci wàllu diine gi jeexit yi mu am ci société yi aju ci wàllu diine mooy nit ñi dañuy sori borom bi subhanahu wa taala sori pas-pas bu wér lu tax parce que li yàlla subhanahu wa taala digle muy lu baax dafa safaanoo li nga xamante ne mooy njabar bokk na ay jeexitam yi gën a doy waar mooy nit ñi dañuy dem ba màggal njabarkat yi te tey loolu mooy li am kon ni ma ko waxee sànq ci njëlbéen waxtaan bi nit ñi tey ku ci am problème rek sa xel li muy njëkk a xalaat automatiquement mooy dem ci njabarkat yi jàpp ne mën nañ la régler sa problème yàlla nañ ci yàlla musal te yàlla waxoon qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas kon fii yàlla digal ñu làqu dem fa mooy ci moom borom bi subhanahu wa taala ndax mooy ki nga xamante ni moo mën lépp xam lépp di aar ñëpp nag kon njabar bokk na ay jeexitam yi nga xam dafa aj ci wàllu diine société mooy nit ñi dañuy dem bay màggal njabarkat yi bu ñuy làqu ci ñoom la ñuy dem di tasaar li nga xamante ne mooy mbonte waaw tey ñaata nit nga gis tey fu ñu amee ay problème rek dem ci nit ñu digal leen dara ginaar gu xonq ñuy rey ay nag gu ñuul ñuy rey kenn xamul kon ñu ngi jaamu ay shaytan yàlla nañ ci yàlla musal bokk na ci ay jeexitam mooy nit ñi dañuy dellu ginnaaw ci wàllu ngëm yàlla dellu ginnaaw ci wàllu diine gëm ay xuraafaat ak ay tappale yàlla na ci yàlla musal bu fekkee nag ci li nga xamante ni mooy ci wàllu jeexitam ci wàllu jikko tamit ni ki noonu bi am ci diggante nit ñi waaw kenn ku ne di boddante la ko waral mooy lan mooy njabar moo am jeexit ci ñoom société bi maam di xiiroo ko ŋaayoo tam comme tey ni amee société tasaar li nga xamante ne mooy mbonte jàpp ni li nga xamante ni mooy njabar diine la nit ñi di bañante seen biir ak yeneen ak yéen yoo xamante ni daf koy def moom jeexit njabar bu fekkee ci wàllu société nag bokk na ci ay jeexitam yi gën a garaaw mooy tere gi muy tere nit ñi di sëy seen biir ak li nga xamante ni mooy boddante bi am ci biir li nga xamante ni mooy kër parce que société bu ñu ko waxee ci kër lay tàmbalee ci famille tey kër yu bari njabar moo fa nekk dañuy njabarante seen biir si ay wujju dañuy njabarante dem ba kër gi di am ay xat-xat jëkkër mënta jubóo ak jabar mënta jubóo li nga xam mooy jëkkër yaay du jubóo doom du jubóo yaay ñëpp a ngi njabarante seen biir jàpp nañ ne njabar wax dëgg yàlla mooy li nga xamante ni moo lay génne ci ay problème jàpp nañ ne njabar mooy li nga xamante ni moom ngay mën a def pour sa wujju mën la respecté te loolu dafa nekk loo xamante ni lu doy waar la kon lii mooy li nga xamante ni ay jeexitu njabar la ci wàllu diine ak ci wàllu société ak tamit ci wàllu li nga xamante ni mooy jikko yu ñaaw yi tey am ak nit ñi favoriser bi ñu favoriser li nga xamante mooy njabar koo ci gis tey li muy xalaat mooy dem ci njabar kër mu jox ko ay téere mu takk jox ko ay lam mu takk ay saafara suba ngoon guddee bëccëg nit ñi dañoo dem ba mel ni xamatuñ borom bi subhanahu wa taala seen lépp ñu delloo ko ci njabar kon loolu ay jeexit la yoo xamante ne yu doy waar la ñaan yàlla subhanahu wa taala mu musal ñu ci waaye jeexit bi ci gën a garaaw mooy comme tey ni ma ko waxee mooy nit ñi dem ba jàpp ni njabar diine la jàpp ni njabar lu baax la ndax pas-pas dafa nekk loo xam ne doy waar kon nag dafa warat ci ñi nga xam ne duaat yi ak wootekat yi ñu daal di leeral nit ñi li nga xamante ne mooy diine yàlla bi subhanahu wa taala leeral leen ni njabar kéefër la koy def dañoo war a dagg bopp bi
kon incha allah ci tënk dañuy yem foofu di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq defal leen ko li ñuy bàyyiloo xel suñu bopp di ko bàyyiloo xel ñëpp rek mooy nañu góorgóorlu war ci azkaru sabah wal masa azkaru sabah wal masa parce que tey daanaka boo xoolee ñëpp lañ jugal jabarkat yi toogatuñ kon nañu def suñu azkaru sabah wal masa sabab la mais yàlla mooy aar mais sabab yi dañuy jël suñu matuwaay kon dañuy faral di bari lu ñuy def qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas ak qul huwallahu ahad li ci yonent bi islam joxe mooy bu ñu xëy ñu def si ñetti yoon suba gi tamit ni ki noonu ngoon gi bu ñuy tëdd tamit nañ ko def mu nekk ay musluwaay a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq ñetti yoon bismillahi alladi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa as-sami'ul alim ñetti yoon ayatul kursi ba mu jeex kon yooyu nañ ci bàyyi xel baax bari lu ñuy jàng alquran day aar waxu borom bi subhanahu wa ta'ala la kon lii moo jàppande woon ci waxtu bi ci li ñu joxoon 1 heure de temps di ñaan yàlla subhanahu wa ta'ala mu defal ñu tawfiq yàlla nangul ñu hada wallahu ta'ala a'lam wa alam wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh